discours bi nga xam ne mooy discours yi alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi ibnu Cheikh Ibrahim xaadimul umma gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gannaaw bu ñu ndokkeelee ndokkeel ummal islaamiya waaye ndokkeel àddina bi yépp ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttale itam ne daje bi pour fàttaliku jikko yu mag yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la làmboo woon ñu jëm koo jikkoo te itam mu ne bugg na li ñuy nettali ci jikko yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jugee ci suñ jotaay ñu jikkoo ko mi ngi wax itam ne nañ fexe nekk dëgg taalibe Baay ci jëf waaye du ci wax mooy bépp jikko boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoo na ko te xam ngeen ne moom la Baay jikkoo ne yonent bi lay roy sallallahu alayhi wa sallam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu sunnaam moom la sunnawoo lépp lum defut moom loolu sori na ko comme ni mu koy fàttalee di wax naan ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman falmasiru baid rawatina mu ne mi ngi dénk ndaw yi pey bi ndaw yi jullit ñi ndaw yi réew mi ñu gën a jikko yu mag yooyu ci teggin ci maanaam jàng ci jàng ut xam-xam waaye itam jëfee ko wax nañ ci xadiis yonent bi ne ku jëfee li nga xam ne moom la yàlla xamal yàlla dana la yënkeewal xam-xam boo xam ne jàngoo ko fenn man amila bi ma alima awrasahullah ilma ma lam yaalam mi ngi ñaan daal tasaaroo gi nga xam ne ute gi nga xam ne moo nekk ci suñ diggante moo xam ci lu feeñ wala ute ci xol yi la yàlla na ko yàlla yëkkati ci barke borom guddi gi delloo nañu ci maanaam jikkoy lislaam yi gën a rafet oo itam maanaam ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite nañ tënku ñoom itam ci jikko yooyu ndax itam ki lay jiite am na jikko yoo xam ne bu ko amut yow dana jafe ci yow lool nga am ko mi ngi tëjee nag ne mu ne nag yitte yooyu loolu nga xam ne mi ngi ciy oote mi ngi ciy oo góor ñi waaye itam mi ngi ciy oo jigéen ñi ndax benn société manta jëm ci kanam lu mooy ay jigéenam dañ cay jàpp kon mi ngi oo jigéen ñi ni nga xam ne noonu la ñuy jàppee ci kër gi ci yar xale yi ci taxawu kër gi ni nga xam ne noonu la ñuy taxawee ci société bi ni nga xam ne noonu la ñuy taxawee ci réew mi walla ci population yi mi ngi ñaan jigéen itam rôle boobu ñu continuer di ko jouer waaye am nañ rôle boo xam ne société mënta développé jëm ci kanam te bokkuñ ci mu ne itam buy tëj mu ne dafa bugg a eesal ansaaru diin daf cee bugg a indi ay ndaw ñu maanaam teel ko ansaaru diin mu ne dafay jël li nga xam ne mooy présidence ansaaru diin dénk ko doomam muy Sidi Ali ibnu alxaaji Ahmed al Khalifa ibnu Cheikh Ibrahim moom la dénk présidence ansaaru diin national mu ne mu toftal ci moom suñ mbokku taalibe Cheikh Tidiane Gaye muy secrétaire national bu ansaaru diin mu ne mi ngi yeesal itam li nga jiit gi nga xam ne moom la suñ mbokk Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamad al Mamoun ibnu Cheikh Ibrahim amee te mu dénk ko lépp loo jëm ci gàmmu gi muy komaaf
mu ne loolu mi ngi koy yeesal waaye mi ngi ci toftal pour koo xam ne moom lay tofal ci moom mooy suñ mbokk Barham Seck ñu gën Ibrahim Seck ñu gën koo xam ci Barham Seck mi ngi ñaan yàlla defal leen tawfiq te itam yàlla jëmale ñu waxtu wu nekk ci lu gën wa ma dalika allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala